أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله لطيف الخفار والصلاة والسلام على سيد المختار وعلى آله وأصحابه سادات الأقيار السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd ba sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare di leen baalu xaq di leen baal ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal dellu siwaat nañ ci seen taxaw seetlu yi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen te mooy li nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko digal ci suñuy muamalaat suñu jëflante ak suñu moroomu jaam waaye suñuy ibaadaat suñu digganteeg suñu borom subhanahu wa taala taxaw seetlu bi ñu indiwaat tey nag moo ngi jëm ci xam ngeen ne ngóor soo suñuy wax ne Assane Diouf nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi jóg rek di attaqué waa réew mi ñi nga xam ne ñoo jiite wàlli àddina bi ak ñi jiite wàllu diine gi mu doon jëmm joo xam ne wax yu ñaaw te tegginu wut moom la commencé woon waaye lii wolof yi di faral di wax ne béjjënum xarkat ba muy rawaasu mag ñaa ngi ci dañ caa mënul dara loola mel na ne jot na ko ndax bi muy tàmbali mi ngi wax am ñu koy encouragé ndekete yoo lu bon moom daanaka jërul fonk ndax lu baax mooy liñ ñu andil sëriñ bi wax ne alxayru fii maqtaaruhul muxtaaru laa fi lasi nufusukum taxtaaru nee na yiwa daal moo ngi ci liñ leen andil waaye nekkul ci li leen seen bopp tànnal mu mel na nag dal na ku ne waaye mel na ne jóg na léegi di dal ñi nga xam ne ay kilifa diina lañ rawatina biir tarixatul muridina mu mel ne fa lay mbubboo te gëmu ca dara mel na tamit mi ngi wax kii nga xam ne mooy sëriñ Basiru Abdul Xaadir nga xam ne dañu koy xoole nañu doon xoole sëriñ Muudu Buso Jang di ko xoole nañu doon xoole sëriñ Muudu Baara di ko xoole nañu doon xoole Cheikh Mouhamadul Amin ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal di ko xoole na nga xam ne noonu la ñu doon xoole sëriñ Moustapha Basir di ko xoole nañ doon xoole mboolem njabootu sëriñ Touba ak njabootu sëriñ Touba gii fi nekk te tàmmulee ko sëriñ Sidi Muxtaar ak mboolem ay rakkam ndax yàlla mi nga xam ne mooy dogal ay dogal moo dogal ne ñoom ñii ñoo tolloo ab wàccuwaay ci sëriñ bi radiyallahu taala anhu te ñoom ñëpp xam nañ loola kon ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ nekk ci ron sëriñ bi fas yéenee xam lim jàngale jëfe ko ñoonu ñu meloon ci ñëpp noonu lañ mel ci moom mel ko ci ñi ko mag ci ay at mel ko ci ñi mu mag ci ay at waxtu wu nekk rek ñoo ngi jóg fas yéene leeral lépp loo xam ne nit bëgg na koo indi taqal ko te bokku ci mi ngi wax ju ñaaw nag jëme ko ci sëriñ Basiru moomu waaye mel na ne loolu sëriñ bi moom ak mboolem sëriñ yi waxtu wax joo mën a jël teg ko ci seen kaw ñoom du ñi nga xam ne ñooy jàkkaarloo ak yow waaye ñiy jàkkaarloo ak yow rek mooy ñi nga xam ne danañ la yamale wan la ne la nag yaa ngi doon laal waaye yaa ngi bëgg a laalaake te wax ci boppam doomu aadama bu nekk da nga ko war a bàyyi xel mbokk su fekkente ne àddina nga bëgg wala àddina nga doon wut yàlla joxula ko na nga muñ xam ne àddina nit yàgg na koo dàq te du ko jot te waxtu woo ko gënee dàq doo ko jot kon yow la war mooy la waykat ba waxoon muy daxan kama qad kaana fi zamani shiba waskur sunubuka wabkiha ya muslimu nee na waaye bàyyil sa jëf ji ngay jëf sa jëfi ndaw yi ba ko te nga jooy sa bàkkaar yow aji bàkkaaru ji wallaay boo toogoon xalaat sa bopp jooy sa mbiri di jéem a dem jaamu ji yàlla ndax dangaa mel ne dangaa génn sa bopp ci jaamu yàlla di yëkkati ay wax yoo xam ne yu ñaaw la yu bon la di ko teg ci ñi nga xam ne ñoo jiite wàllu àddina ak ñi jiite wàllu diine ji waaye nag bépp doomu aadama li mu war a xam mooy gën a góorgóorlu ci diggam ak boroomam subhanahu wa taala kon yow Assane li la war mooy nga fàttaliku ne bu ëllëgee yàlla dana la teg ci kanamam comme ni muy tege ñëpp di la auditer di la régler te bu boobaa feeg bàyyiwu sa jëf ji su boobaa kon toskare dana la ñeel moo tax waykat ba ne woon waskur na nga fàttaliku munaqasatal isaabi fa innahu laa budda yuxsa maa janaytu wa yuktabu nee na fàttalikul régler xisaab ba munta ñàkk lépp loo mas a wax ci àddina ak loo mas a jëf nee na ci luy tooñaange ak lu mën a doon takk nañ ko bind nañ ko te ñaar ñi la séq muy raqib ak atiid
ñoom day duñu fàtte lam yanzahul malakaani xiina nasituhu bal asbataahu wa antallahin talaabu nee na lam yan saxu duñ ko fàtte de malakaani ñaari malaaka yi la wër xiina nasitu waxtu woo ko fàtte yow ba tax ngay tooñ ak wax lu bon bal li fi ne asbataahu saxal nañ ko ci téere ya wa anta te yow asankat laahin aji fonga talaabu yaa ngi fo rek waaw yaa ngi fo rek waruuhu te sa ruu gi ngay noyyee da nga ko waroon a jaamu yàlla waruuhu ruu gi fii ka ci yow wadiixatun dañ la koo dénk wadiixatun ndénkaan la loo xam ne uudi taxaa dénk nañ la ko wallahi sa taradduha da nga ko delloo bi raqmin ci toroxtaange min ka ci yow wa tuslabu ak ñu rikki ko xëcc ko kon nag wa xuruuru dunyaaka allati tasxaa laha lan moo waral addina di la war ba nga ciy dox addina kër la goo xam ne daarun kër la goo xam ne aqiqatuha dëgg-dëgg mataahun mboolem li fi ne yushabu day dem loolu duñ ci sori war nga koo xam ndax am nga loo amoon te amatoo ko kon nag addina boo fi nekkee na nga góorgóorlu yaa ngi xëy guddi di nekk ci guddi yi di noy di dem ak ñëw sa ruu googu ak noy yooyu yëpp day na nga xam ne bénéfice la woon waaye yaa ngi ko bëgg a perte ndax wa laylu faalam wa nahaaru kilahuma anfasuna fihi tuhaddu wa tuhsabu guddi ak bëccëg luñ ci wax luñ ci jëf danañ ko bind danañ ko teg te àddina mii kër la goo xam ne du këru sax kon nag na nga bàyyi lu ñaaw lii ngay def lu ñaaw lii ngay wax rawatina nag wax yi nga xam ne yaa ngi koy wax ci sëriñ Basiru Abdul Qadir ak yeneen kilifa ak yeneen moom du sa moroom ci benn fànn du sa nawle ci benn fànn du ci asbu du ci xam-xam du ci benn rek boo xam ne yow war nga koo mën a jege bay wax ak moom rawatina ngay yëkkati di wax joo xam ne ju ñaaw la ju bon la ak di jël ay tuuma ak wax ju dul dëgg di ko waxal kon loolu na nga ko bàyyi ndax waykat ba nee na woon wasinil kalaama na nga natt sa wax ji isaa nataqta boo bëggee tudd wala takun sarsaratan fii kulli naadin toqtabu nee na boo bëggee wax li ngay bëgg wax na nga ko toog xalaat ko waaye bul ubbeeku rek toog ci garam place rek yàbbeeku gox bu ne nga toog fa lu ne nga wax ko nee na wax fas sàmmal lisaanaka sa làmmiñ wi wax taris te nga xir min laf si ci baat bu ciy génn nang ci xir ci lan aar ko sàmm ko ndax fal mar'u yuslamu bi lisaanin wa yaxtabu te lépp loo xam ne jàpp nga ne ay secret la ak i sirrul yu am su boobaa nëbb ko mooy li war ci yow ndax kenn ku nekk am nga loo xam ne bëggu kenn génne ko wa shirra faktumhu wala tantiq bi inna sujaajata kasruha la yushabu secret nëbb ko bul ko tudd ndax weer bu xasee toj mënu koo réparé suudeeg kolak dara mënu ci dara kaas bu toj na rek mooy li nga génn sa gimiñ ba mu xas génn mënutoo koo dugalaat ñëpp xas nañ ko xam ñaareel ba mooy yow day mel ne da ngay mbubboo Serigne Touba radiyallahu taala anhu yow jëfoo jëfinu ab murit ndax Serigne Touba dañoo jàngal ne sifaatu saadixil muridu bi ixtizaar arbaatun nasamtuwa xaw faxtiraar te yow yooye yëpp benn ci yow asan nekkul ci yow benn ci yow nekkul ci yow am na ci ñoo xam nag dañ lay bàyyi ak di la encouragé ak di ànd ak yow ngay caaxaan ñenn ñi naan duñ la wax dara ndax ku wax asan dara mu saaga la waaw saaga mooy lan wax ju ñaaw mooy lan loolu yonent bi aleyhi salaatu salaam jàngale woon na ko bu yàgg nee na woon nit dana jóg saaga nit yàlla rëbb na sax koo xam ne saaga na bàyyam saaga yaayam ñu ne ko waaw loolu naka la mën a nekk yow ndawul yàlla li mu ne da ngay gis ko saaga wuy juru jàmbur mu fayu kon yow asan mel na ne lii ngay jëf aleyhi salaatu salaam jàng nañ ko bu yàgg te du yar du teggin boo gëmul Serigne Touba radiyallahu taala anhu da ngay jëfee lam wax Serigne Touba moo wax ne is kullu man bi xayrihi raama tibaa fa innahu yuhramu fawsan wantifaa nee na képp kuy sàkku àgg ci alayhi salaatu wasalaam jaar ci yoonam ba àgg ci yàlla te jaarewu ko ci ay teggin nee na dañ la xañ ak jariñu ndax teggin waxoo moom fi daarayni xayru kanzi wa xayru mahtaz bihi zu izzi nee na mooy ci àddina li gën ci li nit ki di denc ci kontam ndax moom teggin moo tedd te ci moom rek la ñu mën a tedde lu tax li annahu munawwirul janaani kama yuqarribu ilal jinaani moom day leeral xol moo tax boo amee teggin sa xol day leer de lu baax ngay wax lu rafet koo gis ku ñàkk teggin lu ñaaw rek lay wax moo tax ki ngeen gis muy wax lu ñaaw ni ñàkk tegginam ya moo nekk ci moom teggin nag dana waral nit ñi tagg la dana waral nit ñi naw la waaye dalay soril sawara wa yujibul mada ladal jiraani kama yubaxidu ani niiraani te sëriñ bi radiyallahu taala anhu mi nga xam ne moom ngay wax ne moom nga gëm sëriñ bi de moo ñu jàngal ne wala tuzaahib wa bila tabjili fii samanil kada bi xasal jili nee na bul ànd ak koo xam ne sëb sëriñ la di ko def comme sa morom
ba mel na da ngay mujj ñàkk doon nit ku ñàkk teggin ndax wax na ne mënoo jëriñu mukk lulul da nga koo màggal moo tax mu waxoon ne waalam bi anna nafa la yanaalu ilaa bi idlaali ala ma xaalu kon yow boo fi nekkee di wax lu ñaaw di ko jëf na nga xam ne yaa ngi jëf-jëf ju bon joo xam ne la waykat ba waxoon na ne teggin ak xam-xam ñoom ñooy taaral nit ki nag su fekkente ne ñàkk na teggin ñàkk na xam-xam kon day fal mamaatu ajmalu bi waaw huma jamaalul fata fa in faqada fal mamaatu ajmalu bi xam-xam ak teggin ñoom ñooy li taaral nit su ko ñàkkee rek dee moo gënoon yey ci moom yow nag da ngay jóg di xas ñu baax ñi nga xam ne bu dee ci wàllu àdduna ñoo la ko ëppale fuuf gën laa xam gën laa yaru ñi nga xam ne duñ sa moroom sa askan sax duñ seen moroom ci wàllu xam-xam ngëm ragal yàlla yow sëñ Basiru day sa moroom ci benn fànn koo xam ne Mbàkke Mbusoo bee ko dar sëriñ bi wóolu ko dénk li mu ko dénk ñu koy xoole ñëpp di ko xoole comme ña ko mag di ko xoole bëtu comme ñi nga xam ne ay rakam lañ nga jël wax ju ñaaw di ko teg ci deram bi loolu waxtu woo xamante ne bàyyiwoo ko lépp loo xam ne jaral na la ko ba tax na nga di ko wax di làqatu da nga xam ne moom bokkut ak ñi nga xamante ni dañoo nekk ca biir ensemble wala ñu nekk biir président wala ñu nekk feneen ak feneen des na ko lijjanti ak yow ci saahir ak ci baatin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللطيف الخفار والصلاة والسلام على سيد المختار وعلى آله وأصحابه سادات الأقيار السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla